jigéen sax l'islam ko gën a yëkkati l'islam rek sa njëkk yëkkati jigéen l'islam jigéen ci dëkk bi sayyidatuna Xadija radiyallahu taala anha jigéen nag mooy njëkk a ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen a jiitu ci l'islam kon dana loolu itam xam ngeen ne suñu borom bu fekkente ne miraas góor day jël ñaar jigéen benn dafa am seen la boo xam ne daan ko wax waaye jaamu yàlla bi bu fekkee ne góor bi lii la jaamu yàlla di ko di defee te ñu bokk xalaat teewle sellal ñooy yem ne kat góor bi du am ñaari tuyaaba jigéen bi am benn déedéet bu fekkee ne l'islam jigéen bi na ci cër lool ndax lépp loo xam ne nii góor ñi sonn nañ ko ci taxawal l'islam jigéen ñi sonn nañ ko ci te jigéen nga ndàmmañ ci toolu xale yi di faj ñu jam bu maye ndox di fekk yi sànni ñu di ko dajale di jox saxaaba yi ñu ko fayoo di ko delloo ñu am na xiste yoo xam ne sax dama xaw a reelu te ci diggante maanaam liggéey jigéen ci l'islam waaye lu am maanaa la ci kaw njàmbaar bi ñu am ci kaw yeneen góor yoo xam ne ay góor lañu te di ay jàmbaar yu liggéey ci l'islam am jigéen yoo xam ne jiit nañ leen raw nañ leen ci loolu bu ngeen seetee ne waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jaamu yàlla jigéen ñi kenn benn góor mënu leen a raw mënu la nag sayyidatuna Aïcha yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne ko juri sulusan diinikum min haadihi al-humayraa seen ñaari sulusi diine jële ngeen ko ci soxna su xonk si fii mooy sayyidatuna Aïcha nga xam ne li ñu solo ci ay xadis nga xam ne bu ñu waree moom loolu réer ci l'islam gannaaw Abu Hurayra kenn ëpp nañu ko ci li mu solo ci ay xadis nga xam ne kon jigéen am na cër bu mag ci l'islam bu fekkente ne soxal xadis yi maanaam soxal xam-xam bi ci yonent bi tasaare ko ci biir diine jigéen ñi am nañu solo ndax li góor ñi daan solo la jigéen ñi daan solo saxaaba yi jigéen ñi ñu ci gën a bari ñu ci bari am na xadis yu bari yoo xam ne ñoo ko xam ne ndax am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom lay nekkal te day wax xadis yoo xam ne ñoom ñoo koy fekke góor ñi duñ ko fekke te bu boobaa ñoom rek ay tax ñu xam ko góor ñi ak jigéen ñi xam ko seen gannaaw te bu fekkente ne nit ñi daan def ci jaamu yàlla góor ñi di ko def jigéen ñi daan ko def bu ñu daan aji dañu daan aji te tuyaaba bi ñu am la ñu am bi ci góor la mu ëpp tuyaaba ci jigéen la bu ñu seetee itam ne bi l'islam bi ñëw li ñu woyofale jigéen ci adduna bépp l'islam gën na ko yëkkati moo xam ne ne góor ak jigéen ñoo woon waaye rôle yi rek a wuute rôle yi wuute yi nag moo di jigéen dafa am warugar woo xam ne góor mënu ko caa remplacer waru koo bàyyi di dem ci ren jigéen itam am na warugar woo xam ne jigéen mënu ko caa remplacer te ba léegi ak bi ñu nee bi ñuy soog a wax noonu góor ak jigéen ndax xamuñu ne l'islam yemale leen ñu defe ne li ñu sos la ñoom wala ñoo xam ne ñu góor ak jigéen dañoo war a yem sax léegi ba léegi sax ñoom seen bopp buñ seetee li ñuy jëfe mais léegi ñu loolu ndax bu fekkee ne jigéen bi ak góor bi ñu ngi sëy léegi jigéen bi mooy bàyyi santam xam sant góor bi wala ci waaye góor bi di bàyyi fii ba léegi tubaab yi noonu la ñuy def kon jigéen ñi ngi bëgg a fab seen góor teg ci kaw jigéen ba tey dañu wax ne ñu ngi yor jigéen ñu ngi di dara bi mooy doole bi kon ba tey gëneel li nekk ci loolu ngëneel bi ñu ngi ci gën a ragal yàlla ndax alquran dafa ne inna akramakum indallahi atqaakum ci gën a ragal yàlla rek ñoo gën fee boobu góor fee boobu jigéen kon l'islam moom moo yemale góor ak jigéen li ci def nga xam ne ay aada la wala nature góor bi ak nature jigéen bi ñu woote ba kenn ku ci nekk am koo xam ne sa morom mënu la faa remplacer loolu sharia daf ko saxal ndax tabi ala maanaam nature la boo xam ne dara mënu ko dañu teg la mukk bi nga xam ne itam dem nañ ba bëgg koo changé wala ñu internet ci rôle yi itam li ci juddoo dara lu baax di ci juddoo am nañ résultat benn bu ñu mën a joxe boo xam ne dina tax ñu ne ñoo gënoon dee ndax jigéen bi l'islam daf ko santoon gannaaw mbay mooy école bi njëkk mooy école bi njëkk ci doom bi di juddoo dina toog daanaka juróomi ak yaayam rek lay amal affaire yaayam nag bu fekkee mu am jikko ju rafet xam l'islam di ko fekkantal diggante boobu li nga saxal ci xol xale bi moom rek ci sax te soosu yaay rek a placé pour mën koo def kon rôle bi gën a mag da koy ci yar jigéen la ko sori a jox ndax buñ seetee ulama yi ci bari ñi nga ci xam ne buñ amee juróom-ñaari at la ñu wattu alquran ñi ci gën a bari seen yaay leen njëkk a jàngal dañu fekk ji ñoom seen yaay jàngal leen dañu mokkal xaajis bi ñoom seen yaay jàngal leen dañu ñu soog a dem ci école yu mag yi gannaaw nag yaay mooy nampal ulama yi dañoo warante ci nekk ndax al axlaaq tuurasu am laa tuurasu ñun ko foofu dañ ne al axlaaq laa tuurasu maanaam jikko yi duñ ko doon ne lii ci digg nag di caa gën ne
kon bu ñu sa ndey wala sa baay jikko déedéet bu ñu ci loolu li ñu jikko moo dina akhlaq yéen bi ñu ko waxee mooy jikko yi ñëpp yi nga xam ne nit ki dafa war a tàggat boppam rek xeex ak bakkanam ak seytaane ak bànneex ak adduna ba not ko ba am jikko ju gën boobu la ne kenn du ko doon sa baay àgg ci yàlla di tax nga jigg rek àgg ci yàlla te doo sonn doo jàng doo yaru doo jaamu yàlla loolu la ci jublu waaye yaay ci boppam moo war a njëkk a yaru mën a yar doom bi ndax bu ko defee bu doom bi juddoo doom bi ci jikko yu rafet yooyu mu njëkk koo yar itam ba mu daataan àgg ci bàyyi bi di ko yar wala keneen di ko yar aji jàngale bi wala yooyu bu ñu seetee daal daal am na l'islam moom fi ñu teg jigéen amul benn diine bi ko jiitu di fa teg jigéen amul itam benn nizaam boo xam ne bii ñëw na mu teg sa jigéen ci ko l'islam teg l'islam ko njëkk a tege li nga xam ne nag mooy li ñu ko gis ci léegi mooy ñi góor def rek la ko jigéen def l'islam moom dafa sàkkal kenn ku nekk rôle boo xam ne moom nga war a dox te war nga koo matal te boo ko matalee famille bi dox ndax famille waxoon naa ko sànq famille moo yor adduna balay adduna bépp yaru famille bi la yaru famille bi am na sentiment yoo xam ne yaay bi moo koy créé ci doom bi balay àgg ci bàyyi bi mooy famille bi nañu bëggante te kenn ku nekk xam ku ci ne xam li ko moromam defal ba nga xam bazaar yi ko wax diggante ak moom ba nga xam ne day daal di nekk nit koo xam ne ku mat la loolu mooy dëgëral famille bi takk ko ba nga xam ne di tasaaroo waaye bu fekkee ne dañoo ne lañ ngaa àll yi nga xam ne fa mu juree doom ji lay tàggoo moom amul yar amul dara mu ngi boppam ak xalaatu boppam ak xelum boppam li mu dajeel loolu wal bëti ko li mu gis du xam baax na wala baaxul mu wuñ ca famille bi day daal di teqali ko sax ko loolu lépp nag kon dafay wane ne jigéen am na rôle bu mag bu am solo al umm madrasatul léegi dafa am problème yu bëri laaj ne problème yi nga xam ne dañ koy wax ci jëmm ak ci yéen loolu la différence maanaam ñaar bokk ba seen tubaab kenn ci solo la ko am na bokk seen tubaab sa dugub bu ñu koy xeex lan mooy xaalis noonu waaye kenn nag mu feesul ba kenn nag mu fees la ndax tur bi tax sëñ bi daan ko def moo di nag bala nga ciy def li nga xonk da nga koy raxas ba mu set raxas yi ñooy tur bi ñu def kii tur bi ak kii tur bi ñu ngi ne ber woowu ñu def ci net net ci dëkk ko ba mu nooy julli ko ba mu nooy ak ber woo xam ne dañu fees xar mi wala bëñ rek fekk ko ba mu wow loolu ñu wutee lañuy wutee kon tur bi moom farat la ñu ne ñàkk boo gisee sëñ bi daan ko def te sonn ci ba ne ci julli ci dafa xam ne moo amee njëriñ tur bi nag nit ki mën na tur bi boppam كنت لا أفرح في مهد قضاء الحاج وبعضهم قال لهم من أدبت أي من مقتبت حتى حزبت فقال كنت الدهر أنظر إلى جهد الذي ضلاله قد انجلى ثم أكون أهل السناد قال له هنا انتهى خاتمة الجواب من أهل التجارة باحث دين يكون يار بعضهم قال لهم من أدبت أنا كلا يار فمن به التابت ولا طوري حتى حزبت بمسلم لمن السلة فقال كنت الدهر أنظر إلى جهد الذي ضلاله قد انجلى بنا الشاب képp ku bon la muy def lépp moo xam ne ko bàyyi léppam ku baax ma di ko rey su ma nit bu ko defee su ma akkoon gestion bi loolu moo ma melal nii ma mel comme nit ki am na wet gox yi mën na saa tribué bopp bi dama introduction masalik traduction masalik boobu introduction bi wax naa ko ne nit ki bu farloo war na am bréviaire bu maanaam téeréem bu ndaw boo xam ne daf ciy bind li koy farloo li muy war a fàttaliku li koy ragaloo bis bu xëyee yër ko mu jëriñ ko war na tànn ci ñuy àndal ki nga xam ne li ko sëñ Tuubaa waxee mën na koo jëriñ ànd ak moom dana ko jëriñ ndax dana ko génne ci lu bon dugal ko ci lu baax ndax xarit dana remplacer sëriñ bu fekkee ne xarit bu jub la boo xam ne noonu nga jikkoom dana la waxandiko yow média li wax média ci saqawa mooy jotaay yi nga xam ne dañ koy waxtaane luy tax a fàtte yàlla waxtu julli dana jot ci xel bi ko dem nga waxandiko jotaay yooyu ne waxtu kon képp koo xam ne boo ko demee sàggante nga fay jële wala xiir ci àdduna nga fay jële waxandikoo ànd ak képp koo xam ne dafa lay digal ci lu bon te dana fàttali lu baax te amul lenn loo mën a roy ci moom ndax jotaay yi nga xam ne mooy jotaay yu texe mooy bërëb yi nga xam ne dana la fàttali ëllëg dana la fàttali sa traayu bàmmeel dana la fàttali yàlla jëmm bi nga xam ne ànd ak moom moo lay jëriñ ni ko sëriñ bi waxee rek mooy ki nga xam ne boo ànd ak moom da nga jëriñu boo ko royee da nga jub ndax sëriñ bi see wax na cheikh tarxee bi nga xam ne mooy rammukat bi waaye cheikhul murabbi bi nga xam ne daf lay yar am na wet yoo xam ne lu bari mën nga ko am te doo am sëriñ boobu cheikhul murabbi boobu waaye day fekk benn nga am xarit yu jub am kilifa yu jub yoo xam ne doo leen dal te ñoom it dañuy jubal di la tere di la xëpp ndax nit dana jafe su mu weesoo loolu
ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak li ñuy yéen ko la xol ko afdalul jikko yi nag yëpp suñu borom daf ko daan ñaax di ko fàttali yonente yi dëkkee benn bis ak la ñu dajoon dégg nga wax ay ñu ne bi fotale ma hori bi ka fi rusma la ñu dina asaba ci sabilillah wa ma ba fa mustakanu dégg nga wallahi ñu ci sabirina wan ko ñi nga xam ne yonente yi xam dañ leen rey dégg nga ndax doomu aadama yi seytaan def leen man ba xam ne ñu bëgg doon ko bëggee tere te bëgg ci digal ko tere suñu toll rek da nga leen di joone suñu sañoon sàggal yow dañu rey yàlla ñu rey la Yaxya Zakaria ñoom ñëpp ak yonent yi yore yëpp loolu waral ñu rey leen dañu dem xam ñu gàtt nañ ñu fii daal lakkal nañu dégg nga li ñu bëgg indi daal dégg nga ñu saxul daf ñu wax lu amul dafa bëgg sonal bu ñu moom moomu ne dégg bu leen lakkalee ba lakkalee rek ñu rey ko yooyu nag mooy yi nga xam ne jikkoy doomu aadama jikkal ñu yarum moo mel noonu nga xam ne sa bànneex bi lépp li bëgg a def sa diggante moom rek loolu ak li ñu mën a doon rek benn boo ko mën a supprimer boo ko mën a supprimer nga daw ko doo ko gis wala nga boo ko jaari sikkal ko wax lu borom ngir li nga xam ne moom la bëgg ci ko mu nekk ci sa bakkan bakkan tolluwaale tey ñu ko waxee nafsul amaara ci bis yi bu ci jógee wax naa ko ba tey ci ay conflit nafsul lawaamati bu ci jógee nafsul mulhamati nafsul mutma'innati nafsul raadiyati nafsul mardiyati ba ci ak nafsul kaamilati boo bi kon bakkan dañuy xeex ak moom waaye xeex bi balay gën a jàpp bi nga nekk ci milieu boo xam ndax milieu moo nekk nit milieu boo xam ne nit ñu baax fi nekk ñoo xam dañuy wax lu baax di def lu baax bu ko defee sa xel di faral a dem ci lu bon li nga xam ne mu ngi ci conférence yu bari ñu di ko ci wax ne nit ñetti téeméeri si biir xam ngeen ko sax ñetti téeméeri si biir ñu nekk ci moom ak ci kër nit nga xam ne day amee si biir bi ci gën a bon day amee melaw gën a wert bi nga xam ne nit ki dana am ci biir yooyu ci biir bi di nelaw ba benn waay joo xam ne dafa am ci biir yooyu genn boo xam ne nëpp na ko romb ko rek ci biir boobu yeewu ci moom mu daal di yeewu mu daal di sopp kooku mu ne daal di wala mu daal di sopp la mu doon def ànd ak moom ay bis yi yoo xam ne bëgg nañu ko waaye wala yooyu ay caaxaan yi duñ ko rek waaye bis bi gisee koo xam ne ci ñëw ci la nit yi la di jëg topp wala di ko roy wala daal di ci biir nga moo tax nga ànd ak nit ci biir daf lay jox jikkoom li ci gën a bari ci jamono yooyu yëpp nag nit ki bu bëggee mat wala bëgg a sellal boppam wala bëgg a wàññi ak mbaram day am milieu yu muy fréquenté am nit yu muy àndal am yu muy waxtaan am xam yu muy war a jaxasoo xam place war a dem ak yu muy war a dem bu ko defee loolu dina ko dimbali ndax ñu wax na jigéen bi day raw daanaka doomu aadama bi day raw gi nag daway tax a raw di fexe rek nga xam ne sa ngay jël ñaata doo fa la raw asalaamaaleykum wa rahmatulah صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى اله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي لنا من ربك فامنا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار ربنا واتنا وعدتنا على ذلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين اللهم يا من نسجد بذكرنا به وراجنا في فنذكر وراجنا إلى فنذكر اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا هادئ إليها عجزنا ولا فرق إلا قضيتها ولا جهلا إلا أفدته ولا سقط إلا محوتها اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه بالصالحين من الخيرات يا الله سيدنا أمرنا سبحانه وبدنا نصبر وتسقى الله ودمر كل أعداء في الدنيا قل من سندنا يا الله كل شيء قادر وعلى كل شيء قادر يا الله إني صادق قلب خاشع متواضع إليك وتوبة القبلة مثل وفئتنا وزوجتنا خير الدنيا وكمل كل ما نهينا نقدر لنا كل ما نشاء ويقدر كل من يساعدنا الذي حرم ويسر كل ذي تعصي الله وسدنا نهج رشد واقتنا ذنب واقتنا الجن والشيطان يا الله كمل كل ما نهينا كل ما نشاء يا مثل لا سرنا بساطة الذين جميع جميع الهيار والآثار وتقضي لنا جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بعينك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات الحياة بعد الممات اللهم صل على مخرج الكرب مولانا محمد عليه وسلم اللهم صل على مخرج الكرب مولانا محمد عليه اللهم صل على مخرج الكرب مولانا محمد عليه وسلم